ginnaaw bi nga xamante ni dégg ngeen ñi nga xamante ni ñoom laa seqal bu dee ci malade mental yi duñ ci des ginnaaw benn yoon bu dee lu jëm ci wàllu social dimbali doomu aadama te yàlla rek tax duñ ci des ginnaaw benn yoon di wax ni nag daañu tàmbali liggéey bi nga xamante ni moom lañ am yéene jëmmal ci weeru koor gi muy caméra cachée enveloppe 100 000 francs te yàlla rek tax incha allahu rabbul alamin xam naa ne ren sax dañ koy def ravitaillement la ñuy def bett la ak xéewal te yàlla tax jënd ravitaillement bu doy di sàkku ci képp koo xam ne mu ngi ñuy seetaan nañu jàppale ci caméra cachée boobu ngir ñu am ci ndam ngeen am ci ndam li doon ndamal Sénégal dàq fi mboolem musiba ak balaa te saxal fi lépp luy ngërmande dund gu yàlla gërëm ba ëllëg yomal xiyaam suñu borom denc ñu suñu borom faye ñu àjjana firdawsi muy am solo lool. loolu nag képp ku bëgg a jàpp ci dund bi numéro baa ngi noonu di numéro bu baax bi may sàkku ci yow boo ma yónnee xaalis nga jàppale ma ni ma sëñ Pape lii ma la yónnee maa la ko yónnee pour jàppale la ci koor gi te yàlla rek tax bett ak jaamub yàlla xéewal gu mu yaakaarul woon gu mu foogul woon baat bañ koy njëkk a wax surprise lay doon ci chaque vidéo salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf.